kaay leen te dégloo ma wayal sëriñ bi leeral na àdduna mu leer mooy taw bi moo tabe tib taw moo ñu may wërsëgim bur yàlla moo koy dolli leer ak mbégim màggal na yàlla suñ borom wéetal ko xamle na yàlla suñ borom kennal ko nee naa ko dam yaay Ahmadul Xaddiimi nekkal ci ñun ñuy sant ak di yéemu yaa ñuy teral gis nañ ci yow bur yàlla yàlla la kennal moo la jox sa fun la doo wax lu nartaam amoo ay caaxaan man yaa waral may tëdd fii tey jaaxaan yaa ma toroy yaa ma tëggëm yaay kenn koo xam ni day di ngat la dootu génn wéetal nga suñ borom ci noon ya yaa ka wéet xamle nga suñ borom murid yéeg wépp xeet bégloo nga suñ borom bégal nga aji gëm yaa ma tareeloo yaa ma may aji gëm yaa jiitu kaw ku jar ci duniyaa yaa kamat yaa ma ta xam yaa ma ta way yaa gën a set reeloo nga Mustafa salaatullaahi alayhi wal aali bila tannaayi man sama mbégi yaa waral may am ko man sama way yaa waral may way ko am naa ci yow bëgg ak teraanga sant naa fi mu toll nag ci ay xasida dogu naa fas yéene naa bégal sëriñ bu mag bi mbégte yu rëy neexal na reer beeg añ bi mooy kenn moo matal murid yi moo kamat yal naa ko bégloo ci bayit man bis bu set mel na ni dàq na bu wér bàkkaar yi yal naa saxoo sori bu wér gaar-gaar yi ahmadu nal maay maama saa danaa ko sant bis bu set insaa moo may xamal gis naa bu wér xéewalim fas yéene naa sant bu wér ci kërim fas yéene naa durus xasiida qur'aan doyloo ko bàyyi takk téerey jabaraan alhamdulillahi alal qadiimi zil joodi wat tabdiili wat taqdiim